kunta dañ leen tagg ci xam-xam mooy tagg leen ci ak ragal yàlla waaye xam-xam googu kat moo taxoon ñu jëloon seen maam Uqbatul Mustajab indi ko Afrique waaye xam-xam boobu moo taxoon kat maamam Cheikh Sidil Muxtaar ñu tagg ko góor yàlla yëpp nangul ko xam-xam boobu moo taxoon kat ba ci maamam ba ci waajuram Cheikh Abou Mouhamad Cheikh Abina Amatul Kunti kon ngir ñu mën a xam ni borom Njaasaan meloon ci xam-xam da ngay def seetlu rek bàyyi benn li ma lay jox ci misaal mooy bokk na ci ku ne xam na ni doom saxee ci xol alquran wax na ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna mooy kat yàlla nee na maa leen nattoo man yàlla ma nattoo leen alal ak njaboot muy fitna ci yéen dañuy nettal daan ne taawam ba di Cheikh Albekaay bi mu gënee àdduna toll ci juróom benn at juróom-ñaari at jël na ko moom sëñ bi ngir fonk gi mu fonk xam-xam yóbbu ko ngir mu dem jàngi ji bi mu jàngi ji ñëw yamoon ci jàngi ji déglu ko waaye daf koo jël boole kook ay aalim ay borom xam-xam ngir ñu saytu jàngam ba xam fan la toll ci xam-xam kon njëlbeen Cheikh bu Kunta gis nga ni mel ci xam bëgg xam-xam moo tax Kunta ci ndonoom ñoom Aboubacar maa ngi leen nuyu bu baax fa tabarakallahu ñuy wax sàmm ndonali maanaam ndono Kunta mooy xam-xam bu fekkee ni wuute na xam-xam rek nekkatul lenn